asalaamaaleykum yéen waa Ndiane Parba man de Maram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di leen ñaanal afiya di wax ne daal ndekete jigéen daal wut boroom kër gu baax jaral na ko lu ne li tax mu di ko wax mooy dafa am réew mu ubbi ab boutique bi nag ak étage la ay étage yu bëree ci nekk ñu ne daal dañ fay jaay jëkkër ku ko bëgg da ngay ñëw nga visiter étage yi ba mu jeex parce que étage bu ci nekk nag ak catégorie jëkkër jën fay jaay jigéen ñi riir ñëw ci étage bi ci immeuble bi maanaam pour visiter étage yi parce que étage bu nekk ak catégorie jëkkër ban fay jaay benn jigéen daal di yéeg ñëw ci premier étage fekk ñu bind fa fii nag jëkkër yi nga fi am mooy jëkkër juy liggéey te gëm yàlla mën nga ko am ci catégorie bi ci premier étage bi mun na waaw kon xaar ma jàll ci deuxième étage ba xam xool la fa nekk deuxième étage ba mu fa ñëwee ñu bind fa fii nag jëkkër di nga fa mën a am mooy jëkkër ju liggéey te gëm yàlla te it bëgg njaboot mu ne fii de daraa nga fi kon xaaral ma dem troisième étage bi mu ñëwee troisième étage ñu bind fa fii nag jëkkër yi nga fi mën a am mooy jëkkër ju gëm yàlla bëgg ay xaleel waaye nag di liggéey te itam taaru lool mu ne waaw lii de gënati naa neex kon de xaaral ma yëgaat quatrième étage ba xam ne mu fay fekk bi mu ñëwee quatrième étage ñu bind fa fii jëkkër ji nga fi mën a am mooy jëkkër ju liggéey gëm yàlla bëgg xaleel taaru te itam nag di lay jàppale lool ci sa wàllu liggéeyu kër doo fóot doo bale doo raxas doo togg mun naa lii de mun ma koo gëm kon de xaaral ma yéeg cinquième étage bi mu yéegee cinquième étage mu fekk fa ñu bind fa fii catégorie jëkkër bi nga fi mën a am mooy jëkkër juy liggéey te gëm yàlla bëgg xaleel rafet di la jàppale ci sa wàllu liggéey te itam nag foo joxañ rek mu dagg mu ne lii de neexati na kon de xaaral ma yéeg nag sixième étage ba mu yéegee sixième étage ñu ne ko nag kaay yow mii yaay ñeenteeli million jigéen yu topp yoo xam ne yegg si nañ fii ci seen sixième étage kenn jaayu fi jëkkër kenn jaayu fi borom kër li leen di woon rek mooy yéen jigéen wax dëgg yàlla pour ngeen am lu leen doy ci wàllu jëkkër lu jafe-jafe la fii nag moom nga yem wàccal nag waaye boo wàcc nag da nga def ndànk de parce que yaa ngi sixième étage ngeen gis ne ñun waa Ndiane Parba jigéen pour nga satisfaire ko ci wàllu borom kër lu jafe-jafe la boo ko joxoon président de la république sax mun a doy ma amul jikko ji wala amul jikko jëlee nga jox ko sëriñ bu baax mu ne déedéet man de kii doyu ma bu ma sañoon mu mel nii mel naa loolu daal mooy yóbbalu ngoon si ku nekkit moo xam nu mu ko mën a interpréter waaye daal jigéen pour nga satisfaire ci wàllu borom kër du jafe-jafe la loolu rek laa indi woon leen jox dig daje ci fan yi incha allah leen ñaanal affaire yi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah